da nga jaaxle woon ma ne la jeex na ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu bàyyi fi ñëpp jox ko xam-xam bu wér kooku mooy kan kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur borom def gis borom seet gu leer gi ki nga xam ne day def ramli di seetee si suuf di seetee si ndox di seetee si biddéew wante nag araam mu seetee ci petaaw Serigne Mara Fall góor gu néew kattan buy fooy boppam gaaw a daanu moo ci mën jigéen bu mënul am doom Serigne Mara Fall def si xarañ lool sa jëkkër tukki mënul ñibbisi Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko laa ilaha illallah suñ ko doon lim duñ fi jóge Serigne Mara Fall bu la cot sonalee looloy spécialité am woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3 junni ak ñaar téeméer la koy wecceekoo kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur borom géej gi borom nit yi ak jinne yi borom rawaan yi day jël appel soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message Serigne Mara Fall jërëjëf. ministre bi dafa am benn doole. bu ko état jox. mooy ko lii kat sa kaddu moo ci sax maanaam ce poste du chef général n'est pas un poste électif. mooy du poste boo xam ne ay nit dañuy voté. du dëgg Diouf maa ngi lay nuyu. Simba ñoo ngi lay nuyu Gris ñoo ngi leen di nuyu my boy ok jërëjëf boy Simba nu ne boy Gris mais boy ci la bay Simba Faw Seyni bu nante Gris bu nante la sala portele boy yow go donc pour man c'est un poste nominatif mais première erreur bi ministre bi def mooy dem leen ba mardi ngeen ñëw. waaw mais ci diggante bi ñaata nitu làmb ñoo fi xataraayu ñaata groupement moo fi am. mais Diouf li ma wax lu leer la de. yow non yow ministre bi dañ lay jox prérogative bu nominé. mais assumer ses responsabilités nga nommé. dëgg la mais dem leen ba mardi ngeen tànn. bu ngeen tànnee bu ngeen ñëwee matal. mais est-ce que kon tànneef amati na njëriñ. day tànn ci biir tànneef. mais amul njëriñ. léegi l'erreur mooy xoola entre temps. dëgg la le monde de la lutte s'est divisé en 1000 morceaux. wallaay dëgg la. waaw te 1 an de règne. xool entre temps. laa la wax Babacar. te suba ba tey. am na kuréel gu formé wu. attaqué ñii. waaw ñee formé wu. contre attaque. waaw dëgg la bari na fi. donc c'était pas évident. waaw divisé erreur la bu ministre bi def te dañ ko war a dénoncer. mais est-ce que erreur la est-ce que du piège tamit. non warul mën nekk piège. donc kii gis nga warul mën nekk piège pour man. l'affaire était très simple. mooy dañ la fal pour nga nommer. mais nommer mu jeex. oui yaay ministre bi. nga def ko en toute responsabilité. xool ki la gënal wala ki nga jàpp ne que amal na làmb njëriñ nga fal ko mu jeex. waa léegi su maîtriser wu nag dafay aller vers les doyens de la lutte. maîtriser na de. làmb non doucement femme bi elle a été là plus de 10 ans xam na li xew mais dama ne li ci am ci diggante bi man laa d'accordul mooy tey cas bu mën a fal am na beneen cas bu taxaw pour jàkkaarloog moom. xaw ma xam nga li ma bëgg a wax. non maanaam le mal c'est la plus profond. ak ku mën a choisir. lamb xar na ba noppi. te li ko xar moom mi daf ci am une entière responsabilité. mooy non enfin dafa nank rek. mais lamb bi ñuy falu ñoom. elle savait que le mandat de Bira 31 septembre la war a jeex li nga war a def da nga ko war a def en amont. comme lan. mooy teel a gis waa lamb teel a saytu teel a gëstu ba noppi ne yéen waa lamb kat le mandat du président prendra fin le 31 septembre képp koo xam ne jàpp nga ni am nga yéene wala mën nga liggéey lamb indil ma sa programme. ministre bi nga def visite lamb. gars yi postulé ñëw indi. entre le 31 septembre ak léegi. mën nga xam kan moo tam beneen quoi. ministre bi mu tëjee ba léegi dafa visite lamb. non dama drapeau chef de l'État peut-être. waaw dem na. mais drapeau chef de l'État nag man maa nangoo ci ñoom ñu ne ren li ci am. ci wàllum soutenir bi leen état soutenir. mu ngi doog a am ba ñuy koy. waaw loolu rafet la. mais dama ni Babacar. lii fi am mën na ñàkk.
waaw yow li ngay wax mooy le fait que mu ne waa lamb dem leen ngeen waxtaani ba ñëw warul même tey jii tey ñëw leen ngeen voté waaw léegi bu ñu voté pare mu tànn ko neex parce que ci suba tey sànneen tey xeer ak waaw mais vote n'a pas de sens donc dajale nga fa lamb ñii jàpp ni ay kaawu Bira Sène lañu ñi jàpp ni kaawu As Bakar Mbaye lañu ñi jàpp ni kaawu Malick Ngom lañu ñii jàpp ni gañe nañ ba pare ñii jàpp ni jóge nañ fi ba pare waaw léegi waaw léegi est-ce que buñ leen fi dajale woon wala dem leen ba mardi dinañ ne lii il faut qu'on se dise la vérité dañ ne ministre bi am na candidat Djili Ousare mo gis nga Djili jàmbaar ma ko wax leen daal dinaa leen ko wax Babacar buñ fi faral benn nit parce que Pastef la bokk dëgg la wax ji day leer waaw loolu da jar non buñ fi fal nit parce que ñi fi nekkoon CNG bi Macky Sall lañu àndaloon bu ñu fal nit pour sauver des gens pour am ñu ñu rawale madame la ministre elle a le droit de fouetter da ngaa non si daa war a féete seen Diouf mais yow kon plainte bi ma dégg sànq Fagay di ko wax xanaa waxuma plainte de elle doit auditer waaw CNC la audité ku ñu jox budget 309 millions nga récolté ci at mi ne dépensé na 288 millions te 288 millions yi nga dagg c'est du bénévolat yéen ñi fa nekk kenn du leen fay kenn war leen jox passe kenn war leen jox gasoil kenn war leen jox essence c'est du bénévolat donc 288 millions yi fu mu dugg da nga jàpp ne kon loolu des ko régler Babacar CNG bi fi nekk fay ñu location estat arène fay ñu courant fay ñu ndox CRG yi nekk ci région yi amuñu bureau fay ñu courant fay ñu ndox donc où est passé 288 millions là mais ñoom def nañ bilan de ba waaw moom laa def nañu bilan loolu def laa doyul bilan détaillé ak bilan matériel seen bilan matériel lan la luñ ci fekkoon ci ay oto luñ fekkoon ci leneen est-ce que détaillé nañ ko ci donc 288 millions nañ ñu wax fu mu jaar gis nga lamb a des doyens tel que HBK pourquoi pas kan moo gën a xam lamb teg na fi programme sax waaw non kan moo gën a xam lamb kan moo ko gën a rendre service à la lutte nañ ma ko wax xam naa dinañ ne li mu nekk Bantamba TV moo wax ba wax sama akulaay taala ñun lamb on avait besoin d'avoir un Yékini on avait besoin d'avoir un Mohamed Ndao Tyson mais ñoom heureusement ils ont raté le train donc ci ñi fi daje tey di wut qui est le plus expérimenté que HBK personne donc kala yi juddu c'est à déplorer jekkul rafetul te lépp c'est la faute du ministre loolu mooy dëgg ku waxul dëgg wax leneen tu as toutes les pleins pouvoirs pour nommer ki nga bëgg ak ki gën ci làmb def ko mu nekk tëggub nëne makub sémmiñ neex benn naqari benn làmb ju ubbi ñu dem nekk ci leer un an nga wax su ko fi defee ñu reconduire ko su ko fi deful ñu jëlee ko fi. kese moo jeex mais pour ba léegi yaa ngi ci la nga nekkoon ba léegi su ñu bañ génnee ci Modou Siteu ak léegi. Abou damay laaj rek man waxu CNG moom fi mu